Alice, ya Haiti Moulana, Serita Paradima Saibala, Gofaramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne yéen ñi ngeen xam ne da ngeen di dugg ci douche yebbi fa xale bu réew mun a jot daaral nga war a jël ndox sotti ko ca doo ko ca sotti bu ngeen duggatee ci toilette ba def li ngeen di def ba pare na ngeen ci sotti ndox yow yaa Haiti Moulana xanaa kii ñëwaat moom du ko fa fekke wala kii ñëwaat bu ko fa fekkee moom xanaa moom yorul xel. waa Sénégal lu tax ngeen salte war a defaraat seen jikko yi ba mu baax man dugg ci douche defaru ba jekk jël xale bu réew yebbeeku fa ba sa xol sedd wàccee sa coono ba mu baax nga pare war a raxastaat ba sax moom du set ndax ku mënta sotti ndox njonkoloor wa nga fa def dem sawtaat doo ko raxas mu set bu ngeen duggatee ci douche te du benn xale nag bu koy def ay magu jëm ngay gis mu dugg ci douche def li muy def ba pare yebbeeku ba xolam sedd bàyyi fa xale bu réew daal di ko fay bàyyi jug yow yaa Haiti Moulana bul defati loolu boo defatee li ngay def ba pare jëlal ndox nga sotti ko ca bu ndox amul nga génn root ndox yor nga loxo yor nga doole yori tànk bàyyi leen salte xasaw tilim nit dangay set waaye dugg ci douche fekk ñu raxasal la ko ba mu set bombal la douche bi ba mu set nga dugg ci douche yebbeeku sa coono ba pare bàyyi ko fa kan moo la ciy defal ndox Sénégal lu tax ngeen salte bari jikko yu bon ay valeur zéro ku ci tukki laa la wax ku ci tukki ku ci yàlla dimbali nga tukki sa éducation de base changé waaye boo tukkiwul nekk Sénégal gi yaa xaj yi dox ci mbedd yi yéen a yem daanaka bàyyi leen salteeg tilima xasaw boo duggee ci douche fekk ñu raxasal la ko ba mu set nit aka raxas douche ba kan moo ko raxas du nit waa léegi yow bu ñu la raxasalee douche ba mu set bombal la ko ba mu set dugalal la fa ndox yow nga yor ñaari tànk yor ñaari loxo ànd ak sa coono ñëw yëbbee ko ba sa xol sedd nga pare raxastaat ba sax du set am na ñoo xam ne dañoo salte seen dunku-runku tuun ga boo fa baramee danku buleet juge fa nga ne ñokket jug bàyyi la nga fa yebbi kan moo la ciy defal ndox kan moo la ciy sottil ndox waaye Sénégal yéen a salte nag te ngeen war a changer seen jikko yi gis nga seen jikko yu bon yu ñaaw yi président du ko changer kenn du ko changer ci yéen ku dul yéen a ko mën a changer seen bopp balaa maa dee ñu naan Diomaye kay moom waa moom ba mu toogee ba léegi kenn xamagul lan la fi liggéey Diomaye kay moom lépp a cher dugg na fi génn na fi yéen da ngeen yaakaar ne Diomaye day ñëw rek lépp baax xanaa xamuleen ne ñi fi nekkoon jóge fi dañoo yàq réew mi ba réew mi yàqu pour mu réparer réew mi pour mu baaxaat ay détails étape par étape la koy def étape par étape pour mu mën a réparer réew mi ku yaakaar ne Diomaye ak Sonko dañuy ñëw toog réew mi baax yaa ngi nax sa bopp dem leen liggéeyi changer seen éducation de base bi ngeen yore dofu leen dina jàppu leen bu ngeen demee Europe da ngeen di bale di raxas di fóot di ranger di toggal seen bopp laaj leen saa xewer bu ku koy toggal mën na togg ba dàq togg jigéen moo dàq togg jigéen dàq ranger jigéen waaye yow Sénégal gii ngeen di nekk di nooyal di dof-doflu génn leen dem Europe ngeen xool ndax di nga dugg ci su douche yebbeeku fa bàyyi ko fa wala nga war a ranger sa kër taal sab cigarette di tux cendre ba foofu nga koy def ba pare boo jugee fa nga koy bàyyi ak mégo cigarette bi balaa maa dee ngeen naan Diomaye lan la def ci réew mi yéen la ñuy laaj yéen lan ngeen def ci réew mi salte ngeen tilim xasaw bon soxor iñañati buggu leen lu baax te ku leen di defaral lu baax sax du ngeen ko bëgg jéem leen a bëgg lu baax te defar seen dëkk bi Diomaye nag xoola jaragul ngeen di xalaat ne moom defar na réew mi ba pare ndax turu yi mu fi fekk ak kàmba yeeg yu tojaan yeeg yu yàqu yi yooyu lay réparer di ko defar bu leen yaakaar ne réew mi daa baaxagum de dara baaxagu fi dara tolloowagu fi ndax ñi fi nekkoon yàq réew mi pasaree caqatee alal réew mi turu yooyu noonu foog mu fat ko ba pare réew mi baax te yéen laay wax yéen magu jëm yi magam jëm ngay gis muskalaf magum jëm muy mag di ndaw di góor di jigéen yéen laay waxal bu ngeen duggatee ci douche def la ngeen di def ba pare na ngeen jël ndox sotti ko ca bu douche ba taqee am na ay kii yuñ lay tegal noonu nga jël ko raxas ko ba mu set dofu leen dina jàppu leen saltee leen jàpp ak bon yéenay saltale ak bon soxor iñaan gis nga ni dangay jéem a am éducation de base jéem a tàmm lu baax boo foo dem mun ko faa yóbbu
waaye salte jàngaro ji gën a bon ci àddina jàngaro ji gën a bon ci àddina mooy salte bon soxor iñaan iñañati tilim set ak ginaar mooy feebar bi nga xam ne médecin mënu koo faj ndax danga ko judduwaale yaroo sa bopp amoo éducation de base di tëlëx-tëlëxi di dem buñ la waxee nga yaakaar ne yow yaa téegal gaynde gi wala yow yaa gën a xam nit ñi dee leen jéem a set ci seen bopp tàmm leen lu baax salta ngeen tilim te man lu ma ci gën a metti mooy sénégalais ngi complexe xeetu complexe goo xamante ne nii yow boo demee Europe li ngay def naar mooy feebar bi nga xam ne médecin mënu koo faj ndax danga ko judduwaale yaroo sa bopp amoo éducation de base di tëlëx-tëlëxi di dem buñ la waxee nga yaakaar ne yow yaa téegal gaynde gi wala yow yaa gën a xam nit ñi dee leen jéem a set ci seen bopp tàmm leen lu baax salta ngeen tilim te man lu ma ci gën a metti mooy sénégalais ngi complexe xeetu complexe goo xamante ne nii yow boo demee Europe li ngay def ci sam réew fii boo demee Europe doo ko fa def dafoo jine jàpp la sañoo lekk sànni mbalit bi ci suuf sañoo dugg ci toilette def la ngay def ba pare bàyyi ko fa pour lan loolu ah sañ ngaa toog sa mégo cigarette ngay tux di sànni ci suuf lu tax bu ngeen nekkee fii du ngeen respecté seen dëkk bi xam nga loolooy complexe bon soxor iñaan seen xeetu bon ak soxor moom foo ko nag weesu na ko tilim salta xasaw sangu bu set sax mënuñu ko sangu bu set sax munoo ko waaye yow yaa xayti mu laa naa sa yaram la boo sangul sangu bu set yaa xam waaye ki raxas duusam ba mu set keneen ñëw war a dugg keneen ak keneen ñëw war a dugg boo fa defee la nga fay def ba pare dee ci sotti ndox mu dem salta ngeen tilim xasaw balaa maa dee ngeen naan seen dëkk bi président bi kay moom liggéeyagul kay moom kay defagu fi dara ba mu toogee ba léegi yaa xayti mu laa naa nu mu fiy defee dara nan la fiy ñëwee rek mel ni ku bës bouton wala nga claquer le doigt rek lépp daal di baax da ngeen yaakaar day claquer le doigt rek lépp daal di baax waaye yéen a salta tilim nag te xasaw te ñàkk éducation de base wuti leen éducation de base ba pare seen dëkk mën a baax ku nekk fa nga nekk day ko defar ku nekk ca la nga nekk day ci béy sawaar ba mu mët président mënu laa defal lépp te ngeen bàyyi critique yi toog di critiquer saag ba mu yor yére ba mu sol waa ñaata yoon la dem Europe waa moom kay yéen yaa xayti mu laa naa ñi fi nekkoon da ngeen leen ñeme woon a lijjanti bu ngeen leen lijjanti woon ñu tëj leen ca prison ba ah c'est parce que ñi dañoo seddal di liggéey di def ci ñuy def ci jàmm ak salaam xam nga nag sénégalais xamul ku ko rus wala ku ko may jàmm sénégalais foog nga koy xëcc ba mu ñëw coup de pied ko wala nga dóor ko mbak mu doog a xam li ngay wax ale kama sala naaxira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Maria Sin may sa bige Maria Sin maar Maria Sin may sa bige Maria Sin maar sa Kings of gaynde gi nee naa la rastaam yi na leen wax fi mu defaree ay rastaam yenn saa yi nga gis ku rasta ya mel ni puubu kaña puubu janax ay day ginaar salte tilim kenn du xam rastaay lan la ñu yor léegi nag xam nga lu ma bëgg ngeen dem ba kër soxna Aydara Karara ngeen fëgg bunta ba mu ubbi bu ngeen sonee mu ubbi ah fàtte woon naa foofu sax da ngay jël rendez-vous bu ngeen jëlee rendez-vous bañ jox leen rendez-vous bi ba ngeen ñëw mu wax leen nan ngeen di defaree seeni rasta am na rasta yoo xam ne boo ko xoolee waccu ngay bëgg tilim teeñ salte def ay karaas yéen yee def ay dàll ci seen bopp yi nit da ngay civiliser bu ngeen bëggee am ay rasta yu mel ni rasta waali xam nga waali nag dañ koo bëgg lu mu def dañ koy def bu rasta ñu rasta mu takk écharpe ñu takk écharpe mu takk écharpe bi fii mu takk ko fii waaye nag ngir yàlla li laay war a sol yéen ñuy rasta rek dem leen mu jox leen secret rek balaa ngeen di rastaati parce que wax dëgg fa yàlla am na rasta yoo xam ne buñ ko gisee rek on a envie de vomir franchement parce que du ay rasta dem leen ngeen defar rasta yu rafet comme waali waaye nag xam nga yaram yi duñu benn forme yi duñu benn kanam yi duñu benn te ndey yi duñu benn waaye doole yi du benn waaye daal en tout cas rasta Maria Sin may sa bige Maria Sin Mari sa Kings of gaynde gi nee naa la def na clip bu garaaw ak Mia Guissé non clip bi financé na ci ay millions xam nga moom en fait lu muy def moom da koy def ak xol def ko ak doole waaye nee naa la da koy def ak xol bu nice nee naa la clip bu mu génnee ak Wally ak Mia Guissé clip baa ngi tukkal àddina waaye clipam beeg visi nee naa la woykat bi sa Kings of mi ngi xëcc xale yi ci wetam di leen may sens ndax nee naa la boo nekkee ci àddina
ah da ngay jéem a def benn ouverture daal di xëcc ñi nga xamante ne ñoo la jege nga daal di leen may loxo ñoom tamit rek ñu daal di jug ndax Vigie moom nee naa la amoon na fii taa waaye Sénégal dañ lay jël buñ la jëlee jël la ba ngay dem ñu bif échelle ba ne la acca wàccal fii lañ mën a yem ak yow bif échelle ba nga daal di ne mbëpp ci suuf waaye ba ñu jëlee Vigie yëkkati ko ba ca kaw daal di koy bif échelle ba mu daal di ne mbëpp ci suuf rek Maria Sine may sa biige Maria Sine Mar dafa daal di jël Vigie rek yëkkati ko ca kaw ne ko Vigie yaa nga ca kaw léegi Vigie moomu nee naa la def na clip bu doy waar ak moom waaye Mia Guissé clipam bég Mia Guissé tamit billaahi clip bi yii xeetu image ma gis yii xeetu sañse yii xeetu stylé yii xeetu nice musuma koo gis ci benn clip nee naa la sa Kings of gaynde gi fa mu doon joué toj na ko nee naa la grand bu ba mu sol bouton yi ay jamaa la jamaa yi ba muy joué da ngay gis nit ñi seen bët yi jamaa yi di def nii ci ñoom nee naa la boo yoree te beewoo fuuyoo reewoo nee naa la loo yor yaa ko moom abboo ko lebi woo banque kenn mayu la yow nee naa la li nga yor yaa ko moom danga koo liggéey ndax nag dangaa liggéey ci réew mi ba liggéey jotee déglu woo kenn sànniwu la ay xeer ngay tourné di ko xool nee naa la man mi nga xamante ne man Rita Paradis Massay Balago Faramaren ku la sànni xeer rek maa lay tontu waaye yow na clip nee naa la sa Kings of gaynde gi fa mu doon joué toj na ko nee naa la grand bu ba mu sol bouton yi ay jamaa la jamaa yi ba muy joué da ngay gis nit ñi seen bët yi jamaa yi di def nii ci ñoom nee naa la boo yoree te beewoo fuuyoo reewoo nee naa la loo yor yaa ko moom abboo ko lebi woo banque kenn mayu la yow nee naa la li nga yor yaa ko moom danga koo liggéey ndax nag dangaa liggéey ci réew mi ba liggéey jotee déglu woo kenn sànniwu la ay xeer ngay tourné di ko xool nee naa la man mi nga xamante ne man Rita Paradis Massay Balago Faramaren ku la sànni xeer rek maa lay tontu waaye yow gestu woo tontu woo xooloo en tout cas daal fi nga nekk mi ngi baax nee naa la bu ma jugee foofu ma Siré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan yaayu Zeyna ak Philippe jigéenu Pape Cheikh Diallo nee naa la foo nekk mbaa yaa ngi am jàmm yaa ngi felfelaalay sànneeku ba pare yaa ngi rajeunir di gën di rajeunir bu sa xol rafetee sa xol nice démb rek maa ngi seetaan vidéo bi nga xamante ne moom la ko Om Zozo defar xam nga tata Om Zozo moom nga xamante ne ku ci nekk yekkee na la fi njooma sàll waaye ba mu jàppee Viviane da ko yekk ay xeetu baax yoo xamante ne ndawtal ko ay xeetu baax moo tax gis nga tata Om Zozo man fii laa ko def sama xol ndax man ku bëgg Viviane ma bëgg la waaye nee naa la ku la jël rek nar laa sànni xeer mbaa mu di la wax naka sudul noonu rek ma génn yegg ko njaajaan njaay nee naa tata Om Zozo ba mu génnee rek dafa daal di wax ci ma Siré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan lu baax ndax nag loolu nga xam ci moom boo xamoon leneen ci moom it danga koy wax waaye comme moom réew mi ñu nekk defu fi lu ñaaw waxu fi lu ñaaw waaye nee naa la liggéey indi ay trophée loolu la woote loolu daal la fi def wax def fa yàlla ku koy waxalit loolu nga ko mën a waxal waaye nee naa la yow ma Siré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan waxoo démb bay wax tey patak organisé nga def dem ca États-Unis dem ba ca Tigali dem jëli trophée yi rek di ko indi Sénégal nit ñi di kontaan suñu xol yi di gundaandaat suñu xol yi di neex suñu xol yi di buqi di neex daal man daal wax dëgg fa yàllaa def ma bëgg la nee naa la loolu yàlla da koy def li tax ma gën la bëgg nag gën a am ci yow cofeel sa fulla sa fayda sa jom sa personnalité ak dignité waaye sa def lu baax ndax def lu baax weesuwul ku mel ni Youssou Ndour mi nga xam ne patt gi la lamboo ba mu ko lamboo ba tey yàbbiwu ko xam nga kañ la ko yàbbi ci mariage u Zeyna bi pour waxal Viviane lu baax ba mu ca paree ca la lamboowaat patt gi fi mu nekk balaa ngeen koo déggaat Youssou waxul ren sa bay wax déwén ba mu waxalee ma Siré Issa Dieye baat yu rafet ya ne ko yow dangaa baax gën riche jox suñu doom yi éducation de base wax lu baax ci moom moo tax ba ñu naan ma génnal wax ci Youssou Ndour ma ne yaa xëy ci mu laa naa xanaa dama koy fenal lan laay wax ci Youssou maa jigéen Youssou Mari Sène maam Mari Sène ay sa yaay maam Mari Sène ay sa maam ndey soxnaay sa yaay waaye nee naa la ilimaanay sa baay loolu laa xam ci yow buubaay sa rak nee naa la kale nekk ca Sodaaf mooy sa rak ndey sëy na booy sa rak waaw bu ma génnee di wax ci moom lan laay wax loolu rek laa ko xamal de rakkam yu baax yooyu biraanay sa doom loolu laa xam ci yow Youssou te loolu laay wax ci yow man ba nga jàppee Viviane nii ba nga ko téyee nii ak ñaari loxo ca laa la jàppee fukki loxo ak juróom te duma la bàyyi jàpp naa la fukki loxo ak juróom nee naa la te duma la bàyyi ngoonee sarak ngoone moom mu nekk Sodaaf nga xam ne moom la ñu nommé waat tapalaat ko médaille loolu laa xam ci yow xamul leen ci yow
leneen lu ma xamoon ci yow wala nga génn wax Viviane lu ñaaw ma génn yëg lay bal waaye fi mu nekk nii mi ngi baax ah Youssou lu baax rek laa lay waxal di la ragal sa ginnaaw ndax man ku bëgg Viviane ma bëgg la waaye ku bëggul Viviane tamit suñu yoon nekkul ci yow ah ñu ne doo ñu teree dund waaye waaw mooy loolu daal duñ la teree dund waaye ñu ne doonu teree dund en tout cas daal Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan doxalal foo jaar yoon la fooy bëgg a jaar yoon la sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am adoy na waar hello guys yaa xayti mulaana ana nooni Pape Cheikh Diallo yi du dayeen koo reyoon ñëw na de mu ngi ca télé ba ñi muy déranger tey ngeen dee tey ngeen rendeeku Pape Cheikh Diallo borom Midi Plus yegg si nga animel mu neex ana ñi la reyoon di nga lekk sax seen ceebu dëj 100 ans yu 100 ans ngeen ngay dund Sénégal du ne ngeen buggu leen nit ku baax yéen buggu leen ku baax buggu leen doomu gor xam nga lu ngeen bëgg ku baax ngeen yàq ko waaye kii fii la dëkk bougéwul centimètre sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laa naan ko am adoy na waar IFS, Institut Fatoumata Sao, est un établissement de formation professionnelle supérieure privé. Forme des étudiants dans les filières suivantes: transport logistique, marketing, commerce international, comptabilité, gestion. L'admission se fait sur examen des dossiers. Les inscriptions ont déjà débuté. Début des cours le 1er septembre 2024. IFS, pour tout renseignement, veuillez nous écrire à institutfs49@gmail.com ou appelez-nous vite au 77 403 81 80. Avec IFS, une autre approche de la formation professionnelle au Sénégal.